asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen mbokk yi démb dañu nekkoon ak yéen ci gént garab ba am ay tegtal ñu ci jotoon a indi tey nag mel na tegtal yooyu des na dañ koy wayal tey incha allah. ku gént masalan garab gu law ba sa kër ñaare loolu dana tekki ku fay wut ci soxna maanaam ku fay ñëw di wut ci soxna. ku gént garab guy ruus loolu dana tekki màndargam feebar, dana tekki ak ñàkk. kuy faj maanaam ko xam dangay faj rab wala lu feebar bu mën a doon nga gént garab ku ñu gor ba mu daanu loolu bay bo nga génn ci ni mu gën a gaawe ndax day mel na ku ñu xas ba jekk ba noppi. ku gént yaari garab yu roofaloo dana tekk ñaar ñuy duggante, dana tekki lu mel ne ak déggoo. ku gént garab goo xam ne ay ndegment ñoo ko wër, ndegment nag buñ koy wax mooy rab yuy fàdde lu mel ni gaynde, bukki, segg ak xeer yooyu ak tille. ñaare dana tekki kilifa goo xam ne ay yàqkat ñoo ko wër rawatina bu fekkee ndegment yooyu lu mel ni bukki la wala tawat. mel ne ndegment yooyu bukki la wala xaj wala yooyu. bu fekkoon ne ku tawat la nga xam ne kon seytaane ñoo ko jàpp. su dee lu mel ni bukki wala ay muus wala xaj wala ay golo yooyu nga xam ne ñaari seytaane da koy mbubboo lu bari bari. bu fekkee ne nga gént garab goo xam ne ñu mel noonu ñoo ko wër dana tekki kilifa goo xam ne ay yàqkat ñoo ko wër. dana tekki bu fekkee koo xam ne ku tawat la tawati seytaane la. bu dee garab goo xam ne lu mel ne nag ay gaynde ñoo ko wër wala ay segg loolu ñaari dana tekki rawaan. garab goo xam ne ay picc segala ko ñoo ko tong nag loolu dana tekki kilifa gu coow topp, kilifa goo xam ne ak coow ko topp. ku gént di yéeg ci garab gu bari dégg dana tekki kilifa gu naqari deret gu muy jëflanteel wala boog muy sàkk lu jafe-jafe. ku gént di gor garab loolu dana tekki ku muy fexeel. bu fekkoon ne kuy tasxiir la maanaam kuy ñaan ci nit dara mu gént di gor garab ba garab nga daanu dana tekki aajo ju faju, dana tekki lu muy jekkoo. ku feebar nag ñaare bu fekkee dafa gént garab gu daanu loolu de baaxut ci moom, dana tekki ak ku ñu jekku ba tey. ku gént bàngaasi garab yu coow maanaam noonu ñu def biir wi di kiic yi dana tekki coowal njaboot, dana tekki naqar looy dégg. ku gént nekk ci kaw garab goo xam ne mënoo caa wàcce dana tekki ku mu jaxasoon koo xam ne génn ci dana jafe wala koo xam ne boppam dafa ubbu wala ak jaaxle. ku gént daanu ci garab bu fekkoon ne borom postu la dana tekki ak folliku. bu fekkoon ne ku xëccoo dara la moo xam examen wala marché bu mu bëgg a gañe wala tribunal wala xeet yu mel noonu dana tekki ak ñàkk ci moom. bu fekkoon ne commerçant la kuy wut alal dana tekki koo xam ne ak ñàkk la ci moom. bu dee kuy faj gént lu mel noonu it moom na ca gaaw génn. ku gént garab yu baree bari biir këram dañu tekki ndaje mbooloo wala ndaje mbégte. am na ci xeeti garab nag yoo xam ne nekkul ci àddina
ñaare koo xam ne day liggéey tur yàlla wala yu mel noonu ci gént mën nañu ko koy misaal niki sidratul muntaha bi ngay dégg misaal la ko ci gént wala xeeti garab yi nekk àjjana nga xam ne meññant yi day laal suuf ñu koy misaal wala yenn garab yi nekk ci biir asamaan yi yu mel noonu it mën nga koy faral di ko gént yooyu xeeti kashf wala yàlla di murid nga koy gis xam ne day wute loolu ak garab yi ne fii ci àddina garab yi nekk ci àddina yi nga xam sax mën naa ne bariwut rawatina yi nga xam ne nekkul àddina fi mu ne am na garab yi nekk ci biir géej yi nga xam dañuy faral di liggéey tur yàlla mën nañ koy gis ak yu mel noonu kon mbokk yi loolu lañ leen indilaatoon ci garab ak ay wuuteem ngeen wéyal di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu